waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Gañ yéen laaj ki nga xam ne dafa doon jënd am xar gis ne moom miy jënd xam na ne xar mi daa ëmb te kiy jaay xamu ko mu ne ci yàlla moom bañ caa feeñal dara ba jënd ko ba noppi du ne ba yóbbu ko këram ñu teg ca ab diir xar ma am doom waaye xelam di ko faral di yedd ci mu xam ne lim ci xam bu ko ca kay jaay xamoon du ko jaay mbaa dana gën a seeral prix ba waaw bu dee ci xottu njaay mi nii kese loolu dara newu ci waaye nag yéen sama dafa junjee ci benn xadis bu am solo waa bi sax ibnu Mahbad moo ko doon laaj moo wax ne ataytu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yéen tamit ma ji te tasalu xandil biir dangaa ñu di ma laaj lan mooy biir lan mooy ak mbaax kultu naam waa bi sane ma ne ko waaw waxaala mu ne istafti qalbaka al birru matma annat ilayhi nafs watma anna ilayhi al qalb wal ismu ma xaaka fi nafs wa taraddada fi sadr wa in aftaaka nnaas wa aftawka xadis bu am solo yi dama ta bàyyi xel ñu damaa ñëw toog ci yonte bi daa may rek may laaj ci lan mooy njekk di lan mooy ak mbaax ne ma ne ko am ma boo bëggee xam bu la mbir gaare nga bëgg xam la cay lu baax la cay lu bu ko laaj kenn laaj ko sa bopp laajal sa xol léegi xol bi gidi la moo tax moom mii diru muy laaj faq yi ginnaaw gis na ne xel mi yedd na ko na seet rek ñun fexe ba gërëm loo ko jaayoon rek doon ci wàllu fiq nag moom kiy jaay yor li muy jaay xam ko xàmmee ko seet prix ba ko neex mu teg yow nga dikki xam ca lum ci xamut xëy na tax nga waxaale moom ba ngeen déggoo wax dëgg yàlla loolu ak riche amu ca loolu lañ ko mooy moom may jaay mu xam ci ay jumla waxut waaye moom ma lay jaay la mu koy jaayee jaral na ko yow miy jënd lim lay jëlee jaral waaye nag xam nga ci ay avantage yoo xam moom xamu ko ci loolu boo loolu yoonu kenn du ca ne ginnaaw moom naxoo ko ca war amu ci rek te daal dagan waaye nag léegi ban na masala lu ñu laaj sa xiire sab xol nga waxee laaj yontu bi istafti qalbaka del laaj sa xol fa in aftaaka naas wa aftawka loolu nit ñi fatwa del laaj la sab xol jox rek mooy dëgg daal di wax ne albirru matma annat ilayhi nafs léeg-léeg dëgg ak njekk mi ngi ca la dal sam xel ba noppi xol nangu ko wal ismu nag maa xaaka fi nafs wa taraddada fi sadr li ngay faral di xalam di ko xalamee rek ba noppi muy ñuggi sab xol rek yéen loolu bàkkaar la rek moo tax am na ci loo xam ne mufti yi daa am fu mën a yem moo daal bu dee suurab jaay mu mel noonu dagan na nit ki la muy jëndee la muy jaayee jaral na ko te xam na jëndee am xar juróom-ñetti junni yar ko ba xëy di ko jaayee ñaar fukki junni ki koy jënd xam ne xar mii day moom war naa mën a jël lépp loolu waaye yow nag juróom-ñett gi jëloon te ñaar fukki jaral na la mu fay la ci ñaar fukk njaay ma dagan na am maanaam la ko ca fekkaat ci intérêt tax xolam di ñuggi dañ naa ko jéem koo defar nag wal birru man ma àndal ilayhi nafsu de lay njëkk dëgg du loon nit di wax mooy la nga xëy dal na sam xel lool ci xëy lii lu baax la doo du ma yàlla ba sab xol nangu ko ismu nag mooy maa xaaka fi nafs wa taraddada fi sadr Allah taala alam bi sawaab